état du Sénégal. mais li ñu bàyyi ay nit di ko def. mais c'est incroyable. imaginez woon ko du temps de Macky Sall. c'est impossible. du temps de Macky Sall xalaat nga nit ku tekkiwul dara taxaw di saaga un premier ministre. dem bay tudd bàyyi président de la république yow loolu xalaat nga ko fii. et pourtant nit ñaa ngi koy def ñu bàyyi leen. parce que bëgguñu nit ñi yaakaar ne ñun dañ fi nekk pour loolu mais gis nga affaire bi li ñu naan temps va la cruche à l'eau qu'à la fin elle se casse. mënuñu accepter nit ñi di taxaw di wax lu leen neex ci réew mi di ko wax autorité di ko wax ay doomu aadama te kenn du ci mën dara. loolu dafa war a jeex ci réew mi te yoon am na fii mais Pape Makhtar nan nga mën a xalaatee ne benn site un journal qui se dit sérieux dem ci benn site jël loo xam ne ci site boobu ba léegi xamuñu ku ko moom. mais je crois que dina am lu bett nit ñi de parce que Sénégal on a d'excellents enquêteurs. dinañ xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw site boobu nga reprendre ko textuellement sans pour autant vérifier mun nga imaginer ñu ne le président Ouattara convoqué na le président Ousmane Sonko. crise politique au Sénégal Ouattara convoque le premier ministre mais ça c'est une diffusion de fausses nouvelles. ak fu mënti jógee. on ne peut pas se cacher derrière la sacro-sainte liberté de presse liberté de presse pour dire ce que l'on veut mais kon fan lañ jëm loolu mënul nekk mais loolu nit ñi pour man j'ai lu le communiqué du SYNPICS c'est bien de protéger ses siens mais quand même j'espère que nit ñi bu ñu toogee seen biir mais dinañ waxante dëgg parce que loolu moom mooy tax lii jóg fi xam nga lu ñuy bañ. Pape Makhtar. oui nit mën na toog ci plateau saaga ma. lu bon lu ne mu wax ma ko ma dem justice deful liggéeyam Pape Makhtar j'ai tendance fayul sama bopp. oui fayonte lay indi. fayonte moom bu ñu demee ba egg ci. mais ça devient dangereux. donc la justice doit même anticiper sur ces questions-là man chaque jour ay militants dañ lay woo gis ñu saaga la mais non lii duñ ko bàyyi ma leen dañu nekk ci réewu yoon am na fi bàyyi leen rek ñu dem ci yoon mais nit ñi mënoo leen tey donc il faut que ce problème-là qu'on le règle journaliste jàngalekat ak ñëpp yu amul foo xam ne yow da ngay journalisme c'est pas nekkul une zone de non-droit ba lu neex waaye mu def moi je n'ai aucune leçon à donner aux journalistes wax dëgg yàlla mais réew mi lu ne dégg nañ ko fii ñun bi ñu nekkee dans l'opposition mais lu ne dégg ñaata plainte lañ déposé contre fii des gens quand on était dans l'opposition ñun lu ne accusé nañ ñu ko fii gis nañ fi un grand groupe de presse accusé fi président Ousmane Sonko naan la fait tulooy naan jot na xaalis ba nañ ils ont les preuves fouraas daal di xënde ay nit taxaw chaque jour di saaga le premier ministre di saaga le président de la République di saaga ay ministres ñu ne nañ ko bàyyi gis naa sax barki démb ko attaqué le procureur nga di ko attaqué mais parce que tout simplement nit ñi dañu nekk dans une dañ naan rek non ñii Macky Sall def fi nekkoon di tëj kon ñoom duñ def ko Macky Sall ñu yaakaar dañuy bàyyi nit ñi ñu def lu leen neex non est-ce que xam nga premier ministre. saaga yi ñu koy saaga yu bari yëgu ci yu bari yëgu ko. kon du moom moo nekk ci ginnaaw. ces convocations. non mu ciy nekkee lenn rek la mën. comme nee nañ du institution. te loolu peut-être dans la réforme institutionnelle dinañ ko xool lenn rek la mën nit saaga ko mu porter plainte. mais xam nga premier ministre du fi nekk di porter plainte ay du mu la ko nëbb ses avocats quelquefois dañ koy mu ne non jotu ko bàyyi leen ñu saaga li mu dégg ci saaga yi loolu bu doon moom kese la ah kenn du dem kaso ci côté boobu parce que ay saaga yàgg na koo dégg mais c'est trop c'est le premier ministre du Sénégal mënuñu ko nangu maintenant nag yoon na def liggéeyam. Je ne demande pas à ce qu'on emprisonne des gens ay journalistes Simon Faye wax dëgg yàlla ñu bari wax nañu courtoisie respect bu mu am ak considération bu mu am ci nit je n'ai pas de conseil à lui donner mais damay ñaan yàlla rek vraiment di ñaan ñu xëy na ñu côté boobu ñu jéem ko jox une dernière chance mais loolu nag c'est pas un membre du gouvernement qui parle. C'est pas le ministre. Voilà, c'est pas le ministre, c'est un humain qui parle. Connaissant peut-être. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo seetaanee vidéo pare maa la ñaan nga abonné nga like nga partage vidéo bi déglu ngeen Abass Fall li nga xam ne loolu la wax comme ni ma ko tàmm di waxee rek ci saagakat yi quoi. Abdou Nguer tey la demoon wuy ji xaw ma nag nan la mujjee nee nañ daal li nga am na benn xaritam boo xam ne génn na foofu noonu nee na déglu nañ Abdou Nguer ba pare mais Abdou Nguer nee na moo ngi foofu toog
daa am yeneen dossiers yoo xam ne yooyu lañ koy toppee quoi. dafa am beneen compte boo xam ne dañ ci bind Abdou Nguer Seul muy reprendre ay vidéo Abdou Nguer yi nga xam ne moo ngi koy def ci plateau yi. dégg naa nag dañ ko woon Abdou Nguer ndax yaa ko moom mu ne xarit bi moo wax de xarit bi moo ko wax nee na Abdou Nguer nee na moomul compte boobu noonu yoonam nekkul ci wax ji yoonam nekkul ci compte boobu noonu may wax ne Abdou Nguer sa yoon mën na bañ a nekk ci compte boobu noonu sa yoon mën na bañ a nekk ci li ñuy publier ci compte boobu noonu mais compte boobu noonu say wax moo fa nekk ki ko moom xam naa sa fans la wala comme nee nga am nga ay boy quoi nee nga am ay élément xam naa ci sa élément yi la bokk waaw di fa publier say wax ñoo fa nekk nee nga nag sa yoon nekku si mais wax ji sa wax la Abdou Nguer loolu du wax ji quoi assumel Abdou Nguer nee nga ki lay jàpp ndayam juddoogul baayam juddoogul assumel quoi Abass Fall nag comme ni mu ko waxee rek Abass Fall nee na gis ngeen jamono jii nii li nga xam ne gars yi ñoo ngi koy def ci plateau yi jamono yi Macky Sall kenn amul woon fi du taxaw naan da ngay saaga sax ku jege Macky Sall wala ku xaw a jege Macky Sall sax kenn ñëm woon taxaw saaga leen jamono jii nag gars yi dañoo raakaaju quoi kulunaa yu ndaw yi dañoo raakaaju fu nekk nit dina fa fëlee taxaw di saaga premier ministre Bassirou Diomaye Faye gouvernement bi yëpp la ñuy saaga sax guddeeg bëccëg kuñ ci ne niip jàpp la man dama foog ne gars yi dañuy xaru quoi gars yi dañuy xaru wala ñoom dañoo wóolu seen bopp xaw ma nu mu demee noonu wala prison def leen a neex pourtant wax nañ ba sonn ne tooñ baaxul képp koo xam ne bañ nga ñu jàpp la bul tooñ yooyu yaa ngi dëkk ci tooñ dëkk di saaga dëkk di xasse buñ la jàppee nga ne politique la Ousmane Sonko la affaire du noonu booy tooñ da ngay assumer booy saaga da ngay assumer waxal say wax ba génnee ci Ousmane Sonko wala gouvernement bi affaire noonu la fa demee quoi yéen dëkk di tooñ Ousmane Sonko bu ñu leen jàppee ngeen Ousmane Sonko warul nekk di fayantoo quoi ak yéen gars yi dëkk bi yéeme na instant bii nii man daal Abdou Nguer daal nañ ko téegal ci kaso bi nañ ko yar quoi nañ ko yar ñii nañ leen teg si yoon quoi yar leen comme ni ko Sonko waxee nee na lii day dakk quoi saaga yi day dakk xanaa man mii rek ku dëkk dama saaga chaque jour bu yàggee nag damay siisu dama ne saaga yi damay wax ne saaga yi na dakk surtout Ousmane Sonko nga xam ne kilifa la ci réew mi quoi bu dul dara sax bu dul dara buñ génnee ci affaire politique Ousmane Sonko kilifa la ci réew mi quoi pour lan ngeen di toog ci plateau yi di ko daggal suba ngoon yow wax nga say wax kay tegal nañ la say wax nga naan sama yoon nekk si wax ji yaa ko wax même compte bi soo ko moomul wax ji yaa ko wax ji yaa ko wax sa xarit boobu noonu nag génn na ba wax xaw ma nag yaa ko wax mais nee na yow yaa ko wax loolu noonu yow yaa ne ko déglul nañ la ci affaire u Badio ba pare mais yaa ngi foofu toog dañ la woon yeneeni vidéo yoo xam ne dañ ci beneen compte la nekk bu tudd Abdou Nguer Seul nga ne vidéo yooyu noonu sa yoon nekk si compte boobu sa yoon nekk si pourtant wax ji yaa ko wax mënoo wax boo waxoo wax jooju noonu compte boobu noonu dama koy siiwul sax Abdou Nguer Seul lañ ci bind tey vidéo kese fa nekk kon yow la lépp loo mën ni wax nag bu ñu yóbbu la si yoon jàpp la na nga ko assumer leen quoi ak nu mu fa mën a demee tamit encaissé ngeen bu pare conséquence bu leen ci fekk assumer leen ko noonu la fa demee bi ngeen di encaissé waroon ngeen cee xalaat loolu noonu yëpp waroon ngeen di xalaat kaso mën na leen cee fekk lu nekk mën na leen cee fekk lekk ngeen xaalisu jàmbur nag ku jël avance na nga bëri jël ngeen avance bëri ngeen ci daanu rek ngeen mujjee noonu la fa demee gars yi bëgg naa la bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo sama gars yi